wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen bokki taalibe yi ci ndigalul sëñ Ahmadou Mokhtar mu jaarale ko ci sëñ Ousmane mi nga xam ni moo jiite diwaanul muridina ak ci ndigalu sëñ Laat Aliou mi nga xam ne nii moo jiite commission setal bi nga xam ne nii mooy la ñuy waajale Magalug Darou Khoudoss ñu ngi leen koy yëgal nag ca di leen ci soññi di ko jaarale nag ci kilifa yi nga xam ne nii ñoo ëmb Darou Khoudoss mu di ci ndigalul sëñ Ahmadou Mokhtar ak jaar ci sëñ Ousmane Mbacke jaar ci sëñ Laat Aliou mi commission bi nga xam ni ñoom la ñu dénk ñu yore setal bi ñu ngi leen ci nuyu ci seen tur ñii toog ñun ñëpp noo bokk benn pas-pas muy ndigal li bàyyikoo ci sëñ Ahma jaar ci sëñ Ousmane ba ci sëñ Laat Ali mi toog ci suñu wet loolu lañ leen bëgg a jottali moo di képp koo xam ne nii daayira boo xam ne aju nga ci diwaanul muridina muy buntu këri sëñ Mourou Moussa yëpp ñu ngi leen di woo ci mbale mi mbale mi moo di ajjuma ji jëm bu dellu see jiinu jëm rek moom lañ bëgg ñun ñëpp ñu ñëw daje fii ci Darou Khoudoss ñu ngi ci jiital nag kilifa yi nga xam ne nii ñooy kilifa yi Darou Khoudoss mu di waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye ci njiitul sëñ Abdou Khadir Ndiaye ci teewaayu maam Cheikh Say Ndiaye mii nga xam ne moo jiite village bi di ci soññi nag kilifa yëpp di ci soññi kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ Mbacke Gueye Ngàcc muy Cheikh si nga xam ne ñoo aju ci Darou Khoudoss gépp bàyyiwuñ kenn di ci soññi itam nag waa kër Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne nii ñooy làmp yoon wi ñi ngi leen ci soññ bu baax di ci soññi it sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne nii lépp lu ñuy def ci Darou Khoudoss cër la ci am boo xam ne nii suñ borom moo ko jox di ci soññ itam waa kër sëñ Madiba Sylla di ci soññ it waa kër sëñ Ridial Seck di ci soññ itam monsieur le maire Abdoulahat Ka mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk dëkk bi te it moom am na ci taxawaay am na ci wàccuwaay ñoo ngi ko ciy soññ xam nañ yitteem ci Darou Khoudoss ñoo ngi ko ci soññ bu baax lépp li ñu bëgg di ko te mënuñu koo ñàkk lépp danañ ko yëgal mi ngi ci sax waaye dañ koy gën a soññi rek te xam ni dëkk bi noo ko séq di ci soññi itam mboolem daayira yi nga xam ne nii aju na fii ci Darou Khoudoss bàyyiwuñ benn daayira lépp lañ soññi di ci soññi itam nag mboolem képp koo xam ne nii dëkk nga Darou Khoudoss wala nga yeewoo Touba mbale mi nga xam ne nii sëriñ Modou Moussa moo ko daan def digle ko ci seetal Touba bàyyiwuñ kenn ñi ngi soññ ñëpp kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi koy woon di soññee ci ndigalu sëñ Laat mii toog nga xam ne moo jiite commission sociale bi lépp lu ci manqué nag xëy na sunu matadee waaye ñëpp lañ woo bàyyiwuñ kenn sëñ soxna maam Issa Mbacke ahlu café ñi ngi koy soññ sëñ Cheikh Lappe mi nga xam ne moo jiite mbale Touba mu mag mi ñi ngi koy soññi te moom it at mu jot bala ñu cee def dara dañ ko koy yëgal bam xam ni bis sàngam la ñuy bale Darou Khoudoss te loolu jokkoo nañ ci ak moom ba def ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lu ciy des rek sëñ Kamal buy wax dana ko mottali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Setal rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi jël sunum nuyoo di ko def ci Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Moustapha waaye itam mu jàll ci Sëñ Muntaqa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Bamba di ko nuyu bu baax ak di ko siyaare waaw ñu ngi wàcc si ci mboolem ay jëwriñu Cheikh Ahmadul Mokhtar yi nekk biir Darou Khoudoss yëpp di nuyu mboolem taalibe yëpp di jaar ci sëriñ Ousmane mi jiite liggéey bii diwaanul Mouridine sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mi jiite commission sociale bi sëñ Cheikh Ndiaye chef de village mi nga xam ne mooy jiite comité bi bale mboolem dëkku Touba bi ci waajtaayu Magalu Darou Khoudoss yi nga xam ne moom la ñuy wax isrina Muharram
di fàttali bu baax itam mbalem mi nga xam ne moo lal tay bis boobu te sëñ bi nee na woon bis bi gën ci bisam mooy bis bi muy wuy ji boroomam bis bi muy jàkkaarloog moom te bis boobu la ñëwoon fii Touba bis boobu it mbale mi seetal dëkk bi lañ ci jublu waaye dana seetal it ay bakkaar dana seetal dëkk bi waaye dana seetal ay bakkaar waaye itam dana tax nit ki xolam sell te it sëñ Modou Moustapha mi ko digle woon doon na ko def ci jamono ñuy bale mu di ko ëmb ci mbubam ngir bëgg a barkeelu ci mbale moomu bisu màggal gi ci boppam itam guddi googu am na ay yu bari yu ca xew yoo xam ne koo xam ne fanaan nga ko fi di defee noona muy jàng alxuraan jàng xasaayit di wax lu baax di ko def ba asamaan si wécc ni guddi li mu laaj nga defee ko noonu ba mu egg yow yaa ba nga juddoo ci sa ndey yéen a jëm ci guddi googu kon looloo tax ñuy woote mbale mii ci turu sëñ Ahmadul Muxtaar mu jaar ci village bi jaar ci sëñ Ousmane jaar ci sëñ Iblaat ñëw ci sëñ Cheikh Ndiaye ñuy so woo mboolem gox yi nekk ci dëkk bi yëpp daayira yeeg kuréel yeeg fu waay mën a ne nga indi say jumtuwaay fas yéene taxaw liggéey bi fas ko yéene liggéey fii ci pencum Darou Khoudoss nag la sees bi nekk muy village bi fi la ñuy daje def nañ ko ay commission de wut nañ ay oto dañ wut maanaam gasoil bi danañ taxaw nit ñi fas yéene ku ñëw ñu jox la oto nga dem goxi dëkk bi yëpp ñu fas yéene oto yi dem fa ànd ak mbooloo mi ñu bale mbale mi kon ñi ngi woo kuréel yëpp bunti kër Cheikh Moustapha yëpp ñi ngi leen di woo daayira yëpp ñi ngi leen di woo ñi ngi wax jëwriñ yëpp ñu soññi seen daayira ñi ngi wax ñi commission yi ñu tënk fii ngir war a liggéey ñoom itam nañ xam ne teel a xëy si teel a taxaw ci liggéey bi comme convoyeur yi itam daayira bu nekk war ngaa indi ay convoyeur yoo xam ne oto yi buñ taxawee dañ